alhamdulilah rabbi alamin alhamdulilah rabbi alamin alhamdulilah rabbi alamin mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen seen ñaareel bi xaaju waxtaanu njaboot dal di sant yàlla buur bi subhanahu wa taala sant goo xam ne amul àpp moo ñu may ñu tàggoo may ñu ñëwaat kon ñu ngi koy sant sant goo xam ne amul àpp di nuyu nag ma xujja tey dégguma ko su ma ko déggu rek dama koy nuyu ndax dafa ponctuel te fu ñu ne rek mu fekk ñu fa macha allah kon ñu ngi koy nuyu baax a baax suñu yaay ñang baalo itamit dégguñu ko ñu ngi koy nuyu yaay da baax su fetu seen ñoom ñëpp jot jang xaritu aaw yi gëj nañ ko dégg ñoom yaakaar ne jàmm rek mooy umpee kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di bége mu mel ne nag suñu invité teew na muy sëñ Samba Ndiaye Bathie lu ñuy def rek mooy du gan ci plateau bi laataa ma fay nekk sax du gan ci Canal Info la ñuy wax du gan ci waxtaanu njaboot kon lu ñuy def rek dañ koy dalal jàmm di ko nuyu di ko wax sëñ Samba asalaamaaleykum Ndiaye. waaleykum salaam soxna Ngagne. Ndiaye. maa ngi lay fay. di rafetlu aussi toog mu toogaat fii si Canal comme ni nga ko waxee du ma fi gan. doo fi gan moos. mais nag rafet na ma wax ne aussi émission bi ngeen def tey jii je crois que dajal na fépp. dajal na. léegi bi may ñëw rek la am ñëw depuis la France. di ma wax ne ñu ngi bàyyi xel si émission bi tey. kon nga xam ne émission bi nit ñaa ngi koy seetaan fu nekk. am na ñu ne ma fi mu nekk nii seen bureau amuñu fa woon télévision mais émission bii tey ji waxtaan jabar tax nañu wut tey ji télévision teg ko seen bureau. alhamdulilah pour di mën di liggéey di seetaan. kon nga xam ne léegi je crois que Canal mi ngi def liggéey boo xamante ni ñu ngi ko si gërëm di la si gërëm yow mi aussi vraiment te it dafa ne émission boo xamante ni yaakaar naa ni bàyyiwoo kenn. couche société bi yëpp. yaa ngi leen di touché te loolu dafa am solo. loolu la ñuy wax yaatal ak dajale. te je crois que bu ñuy wax média loolu moo ko tax a jóg. donc loolu daal ñu ngi leen si gërëm. di wax ne aussi ñu ngi leen di gërëm aussi si leneen mooy cër bi ngeen joxaat fajum cosaan mi puisque neexul ba neex mais bu ñu nee 85% de la population te si cosaan bi la ñuy njëkkee soo ko dem si beneen bi. kon nga xam ne faj moomu bu ñu ko bëggee delloo ginnaaw dafay xaw doy waar. donc maa ngi ñaan lii lancé bi ngeen commencé ni ngeen continuer si di wax ni di leen xamal ni nit ñaa ngi leen di suivre fi mu nekk nii. te nit ñaa ngi bàyyi xel di rafetlu li ngeen def. jërëjëf ñu ngi nuyu ñëpp. jërëjëf Mara kon ñu lay bëggee bu baax a baax daal di ñëw ci li nga xam ne mooy waxtaan bi di ñaan yàlla nag may ñu rek ñu achevé li nga xam ne yëpp ci ay laajte tey jii dinañ la xaw a sonal ci ay laaj ci li ñu doon waxtaanee muy impuissance ak li nga xam ne mooy frigidité maanaam ñàkk yëg bànneex ñun suñ ko mënee tudde noonu Mara laaj bu njëkk bi ma lay njëkk a laaj mooy lan mooy impuissance sexuelle ak ndax impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle naka lañ koy xaajaatlee. voilà soxna Ngagne laaj nga ma laaj bu am solo parce que nit ñi dañuy def souvent confusion bi dañuy jaawale. parce que buñ nee impuissance sexuelle dañ ni mooy ki nga xam ni mën na nekk ñaar. soit maanaam sàkkaraam du jóg wala même buy jóg ba mënu ko permettre mu mën a sëy loolu mooy impuissance suñ nee faiblesse sexuelle nag mooy ki nga xam ne dina sëy mais dafay gaaw jot boppam. donc ñaar yi il faut ñu ràññat leen moo tax léegi daanaka nit ñi dañuy maasale di wax rek difficulté érectile su ko defee day regroupé ñaari termes yëpp. parce que boo nee difficulté érectile mën na nekk ki nga xam ne une faiblesse sexuelle ou une éjaculation précoce la parce que ñaari termes yi benn lañ. wala muy ki nga xam ne dafa impuissant dañu leen di regroupé si benn terme mooy difficulté érectile mooy ñi nga xam ne ñu am jafe-jafe pour am érection bu normal. maanaam mu mel ne laaj bi dama koy boole jigéen ak góor est-ce que jigéen bu fekkente ne mën na impuissante moom jigéen ci boppam wala moom faiblesse sexuelle nan lañ koy ñu ngi koy jàmbati ci jigéen. bon xam nga bon confusion de sa xaw am. mais nañ si day leeral tuuti parce que xam nga boo nee une faiblesse sexuelle wala une impuissance c'est l'homme. loolu leeral naa ko léegi parce que jafe-jafe rek si wàllu sëy mais su fekkee da nga ne jigéen dafa faible sexuellement. man dafa am beneen gis-gis bu ma ci am. muy lan. comme dañ ni ki mën a sëy. su wéree logique bi rek mooy ki nga xam ni kàttanu sëyam maam doy na maanaam dafay yàgg si sëy. parce que noonu lañu gisee maanaam jafe am doole si wàllu sëy. suñu nee góor dafa néew doole mooy maanaam du yàgg ak soxnaam bu fekkee da ngay ànd ak moom. kon suñu nee jigéen dafa néew doole dama ko gisee koo xamante ne xëy na moom it dafay gaaw jot bànneex. noonu laa koy expliqué. dafa am jigéen ñoo xam ne aussi comme ni mu am si góor ñi dañuy teel a jot seen bànneex. am na ñoo xam ne léeg-léeg si préparation bi fomé rek dañ si jot seen bànneex. kooku mën na jigéen moo dafa faible sexuellement.
su fekkee am na jigéen ñoo xam ne aussi léeg-léeg dañu naan vraiment xëy na sama jëkkër mënu ma satisfaire. su boobaa da nga naan xëy na jigéen jooju xëy na même bu fekkee tam fekk jëkkër gi am na kàttan da nga naan jigéen jooju xëy na borom kàttan la donc elle est puissante sexuellement. donc man noonu laa gisee. te Mara man maa ngi doon man sax maa ngi doon réerale parce que man doon naa yaakaar ne suñu ne faiblesse sexuelle rek mooy ki nga xamante ne nii awraam dina jóg waaye du dëgër ni mu war a dëgëree man loolu laa ko tegoon kon du loolu kon ndeke faiblesse mooy ki nga xam ni dafay teel a àgg fa mu jëm te du waxtu ba mu ko bëggee daal maanaam. voilà xam nga yàlla ni mu bindee xeer bi sax ni mu bindee xeer yàlla c'est que bu ñu nee une faiblesse sexuelle une éducation précoce mooy li normal parce que yàlla dafa bind xeet bi pour ñu multiplier wu. donc daf leen tëgg noo xamante ni muy mala yi muy xeetu yi. muy nit doomu aadama yi noo xamante ni ñoom dañu war a sëy teel a jox seen bopp loolu leen yàlla binde parce que loolu mooy li normal ndax askan wi mën a yokk. loolu mooy li normal. mais si ni mu leen tëggee nit ñi am ay différence noonu la ñu amee ay différence si côté face bépp. di nga gis ñoo xamante ni si seen jëfin dañuy xaw a diib gis ñoo xamante ni seen jëf dañuy xaw am fitna. donc noonu la tëggee aussi mbirum sëy. donc am na si ñoo xamante ne xëy na seen kàttan permettre na leen te dafa am loo xam ne aussi liggéey la formation la parce que man gis naa ñoo xamante ni xëy na amoon nañ jafe-jafe mais si conseil yu leen di jox si lañu dem par la pratique. si jëf bi dem ba am doole te amuñu ko commencement bi nga xam ne am na si loo xam ne am jàngale rek. nit di sport ba am condition physique mën a def ci noonu nit di préparé woo aussi ba mën a sëy bi yàlla. am jàngale. Mara bari na léegi problème mu érection bu ñu ko waxee problème mu ngóor a ñëw na. nga yaakaar ni lan mooy cause yi. cause yi bari na soxna Ngañ benn fi may njëkk a ciblé mooy lekk gi. surtout ci lekk yi. lekk yi parce que xam nga. gis kon am na ci lekk. bari na trop. parce que xam nga nit ni ñuy lekk moo baaxul surtout fi Sénégal dañ ni yàpp ak jën. ak nen ak soow kenn du ko boole. yàpp jën nen soow c'est des aliments prototypiques te dañ ni une alimentation doit être équilibrée. fu ne da nga fay cof. alimentation bi dafa war a am li ñuy wax lipide. am glucide. am vitamine. am protéine. am sel minéraux. donc yooyu bu si nekk sera am. mais soo bëggee jël alimentation mu nekk seulement une alimentation protéique ngay boole yàpp jën soow ak yu mel noonu dafay nekk loo xamante ni dafay nekk créer monotonie. te xam nga ni graisse dafay fat li ñuy wax sidit muy artère te it sàkkara doomu aadama sidit la rek. nit deret ji dawee si yaramu doomu aadama noonu lay dawee si sidit boobu donc su demee ba deret ji mënatul circuler normalement. su ma ñëwee léegi si processus érection nan lay demee di nga comprendre li ma lay expliqué nii. su deret ji dawul normalement érection du mën a am normalement. dafay une faiblesse sexuelle dafay une éjaculation précoce. mën na dem ba même créer une impuissance. ndaxte graisse surtout bi si gën a bon muy cholestérol bi. dafay fat sidit doomu aadama. te sàkkara sidit la rek. Mara bu ñu ñëwee léeg-léeg xam nga dañuy benn cause laa la wax. muy bañ kon ci alimentation bi laa nekkoon. beneen bi si lekk gi laa nekkoon. bi si topp mooy cigarette. Shakespeare waxoon na ko. waxoon na ni tabac dafay indi jafe-jafe cigarette te léegi dem nañ ba scientifiquement si ay tests yu ñu def fële en Amérique wane nañu si ay xaj lañ ko defoon ñu gis ni xaj yi bi ñu nooyee saxaru cigarette soosu am na si juróom si ñoom yoo xamante ni seen amoon mënatuñu am érection am si juróom-ñaar yoo xamante ni am si ñaar fukki xaj yu ñu jëloon dañu am jafe-jafe même pour sëy donc nga xam ne donc cigarette bokk na si loo xamante ni scientifiquement démontré nañu dafay indi jafe-jafe bi si topp mooy drogue muy alcool muy su mën a doon dafay indi jafe-jafe parce que wax nañ ni soo ko dee jël dafay détendre les muscles lisses su ko defee pénis bi dootul mën a amati deret bi mu waroon a am dafay indi relâchement donc kooku aussi dafay indi jafe-jafe bi si topp mooy feebar yi boo jëlee lu mel ni diabète dafay indi jafe-jafe si wàllu woowu soo jëlee li ñuy wax ndoxum si daf koy indi soo jëlee li ñuy wax hémorroïde wala une simple constipation mooy jàngoro ko yor hémorroïde bi
soo leen jëlee dañuy indi jafe-jafe suñu demee si kanam laa lay expliqué benn bu si nekk rek. nan lay indee blocage si wàll woowu. donc nga xam ne dafa bari même feebaru sëy boo am mu yàgg si yow traité woo ko mu dem ba fàttale canon la mën dem ba indi jafe-jafe. parce que pénis dootul am deret bi mu waroon a am. loolu dafay indi jafe si wàllu maanaam kàttanu sëy. donc bari na li ma la wax mooy li ñuy wër daal bari na si loo xamante ni tey jii bu ñu si defal attention danañu indil néew doole. wàllu sëy. Mara mu mel ni yéen ñi nga xam ne ba tey yéen a ngi yëngu ci fajum cosaan ak aada souvent ñun ci côté tubaab bi daañuy faral di dégg ne ku am diabète am na koo xam ne nee na borom këram problème prostate ci la jógee am problème mu tële boobu ñuy wax léegi lii di diabète lii di prostate lii di hémorroïde bu fekkente ne bokk na ci li nga xamante ne nii moom nee nañu moom mën na indi tële yéen est-ce que ci côté olof yëngu ngeen ci am ngeen gëstu bu ngeen ci def. ci côté faju cosaan effectivement c'est-à-dire que boo jëlee diabète man damay wax ne toujours su may explication damay allier tradition bi ak moderne bi parce que dama jàng ci ñaari fànn yëpp donc lu may wax rek dama koy teg sur une base scientifique soo jëlee diabète dafay indi li ñuy wax rétrécissement des artères dañu ne ba siddit yi dañuy fasu boo amee diabète pendant 10 ans rek di nga dem ba même say tànk direct dootu si egsi ni mu solo egsi mooy indi jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi koy am léeg-léeg ngay dox ba si yàgg sa tànk da daal sumeeku te doo ko yëg c'est parce que sensation dafay wàññeeku donc de même sacré doomu aadama day dem ba aussi artère yi fa nekk muy siddi dañuy dem ba dañuy rétrécir du ko defee direct ba waroon a ñëw pour mën a indi doole sëy boobu dootul amati loolu dafay indi jafe donc boo amee diabète diir bu yàgg te surtout diabète boo xam ne c'est mal équilibré toppaloo sa régime fajoo ni nga war a fajoo nga mën la jafe-jafe yooyu su fekkee hémorroïde la yomb na expliqué parce que la plupart des hémorroïdes muy jàngoro Kajoor dañuy ànd ak seere wàllu seen constipation te xam nga rectum bi dafa jigéenteeg même appareil urinaire bi jigéen ak urètre bi donc te deret bi foofu lay jaar de telle sorte que soo amee une constipation pesanteur boobu muy tegu di def pression dafay wàññi même vascularisation bi nga xam ne pénis daf ko amoon su ko defee deret bi dootul mën a dem directement dootul mën a circuler directement vers le pénis loolu dafay indi jafe-jafe donc loo gis rek boo ko xoolee logiquement nag mën nga l'explication prostate nag il n'est pas encore démontré scientifiquement même que am na relation véritable entre prostate ak kàttanu sëy li ñu démontré mooy am na relation entre prostate ak mën a am doom parce que boo gisee ñuy bëgg a am doom di éviter intervention chirurgicale maanaam opération prostate c'est parce que sidit ya war a indi manioc bi dañoo traversé prostate bi donc te bu ñu lay opérer dañuy dindi prostate bi dañ koy dagg incisé donc dañuy daal di indi jafe-jafe am doom mais bu dee wàllu relation sexuelle di mën a am prostate teew ko muy sëy normalement donc à moins que mu dem ba vraiment créel ko yeneen difficulté maa ngi mën nañu ba même tour ndox daf leen di jafe mais tant que àggoo étape boobu mën nga mën a sëy Mara macha allah fa tabarakallah Mara ba tey bu ñu ñëwee ci wàllu érection boobu ñuy waxtaanee léeg-léeg nit ne man sama érection dafa yéex léeg-léeg nit wax li nga wax sànq su may jotee damay gaaw a mu ngi noonu ban temps nit ki nu muy alimenter yaramam naka la mën a defaree yaramam ci wàllu érection am démb wax nañ ci exemple mais itam côté bi nga féetee dama leen ciy laaj ak est-ce que dafa am temps normal boo xam ni war na ko durer moom érection boobu wala sax bu fekkente mi ngi ànd ak soxnaam est-ce que temps yi nga xam ne rapport sexuel dana ko durer dafa war a varier wala ñëpp war nañ ko mën a yemle. laaj nga laaj bu am solo parce que jar na leeral parce que waxoon naa sa commencement bi que ni yàlla nit ñu mooñee mooy ñuy teel a jot suñu bopp noonu la ñu liggéey tëgg noonu la ñu yàlla tëgg donc yu si lay rek lu nit am rek bénéfice la ak ab jàng apprentissage donc dañ ni bu fekkee da nga jël ki nga xam ne dafa xale bi jeune bi nga xam ne dafa am entre 18 ans et 30 ans muy li ko dalee fukki at ak juróom-ñett ba fanweeri at mën na entrer en érection mën na jugal si diiru ay secondes rek ok d'accord ki am diggante fanweeri at ba ñeent fukki at ba ñeent fukki juróom sax léeg-léeg moom si ay minutes maanaam benn wala ñaari minutes mën na see entrer en érection bu nekk ak soxnaam mën na si jógal mais soo gisee góor goo xam ne dem na ba am 60 ans wala lu ko ëpp te mënul am érection si diiru ñaari minutes mais lu normal la
c'est le processus du vieillissement c'est-à-dire que booy jëm mag il faut que loolu di am parce que yaramu mag ay roxle bokkutul doole ji mag xale mën a am ak kàttan mag mënu ko am donc loolu lu normal la di nga gis koo xamante ne sax dina ànd ak soxnaam si bu amee yenn at dina ànd ak soxnaam pour mu mën a demaat même amaat élection maanaam jugal dina toog lu mat ay maanaam presque bis 24 heures. d'accord d'accord. pour mën a amaat doole pour sëy te loolu du dara normal na. normal na lu normal la. ok parce que at yi la. nit ñi duñu benn. donc ki ngay faj aussi yooyu il faut nga critères yi nga jël ko en compte. parce que ki am 70 ans jëm 80 nga bu ko joxaat doole ku am 24 ans. mënul nekk je crois que da nga koy. donc loolu aussi logique la boo xamante ni donc nit ñi yàlla daf leen a mooñ si noo xamante ni bokkuñu sooy màgg di jëm kaw yooyu dafay varier dafay changer. loolu il faut que nit ñi xam ko. mais Mara des fois ñu gis ay magu 70 ans. balaa ma ñëw ci beneen laaj bi lii ma ñëw ci diggante ñaari laaj yi. des fois ñu gis mag bu am 65 70 ans jëm kaw. nekk impact ci côté ngóora. loolu ñooñu naka lañ koy sàkkoo parce que nag jar na wax xale yi. des fois nga gis mag ñoo xam ne 70 ans la ñuy am. wala mu ëpp ko sax macha allah xale ba 25 ans du leen yóbbul dara. secret yooyu yéen est-ce que di ngeen ko gëstoonteeg ñoom. waaw si xam nga nag gañ mag ñi bu njëkk. boo xoolee jamono dafa changé léegi. mag ñi bu njëkk lañ daan lekk ak li ñuy lekk léegi bokkutul boo xoolee xam nga bu ma nee la fi mu ne nee naa la bu may def sondage ku ko mën a def Sénégal la parce que vu nombre de patients bi may recevoir donc lu ma la wax si wàll yi am na man dama koy basé si li nga xam ne moom laa constaté sur le terrain. ak li nga xam ne moom la jàng scientifiquement. donc néew kàttan ni ko xale yi jàmbate noonu la ko mag ñi jàmbate li si am kañ mooy xëy na mag ñi léeg-léeg dañuy am secret am xale bi ñu ko am. doy na waar. benn. mooy xam ni ñuy dunde d'abord xamit ni ñuy ànd ak seen soxna. parce que it loo gis mbir moo gis soxna gañ dafa am limite dafa am contrôle xamit la ñuy jëfandikoo mag ñi da nga daan gis bu njëkk da nga daan gis mag moo gis mu toog da nga gis benn bidon teg si wetam mu jël ñetti leen sànni si teg da nga daan dañ daan dem bu juróom-ñett fukki at du ñu am jafe-jafe parce que dafa am lu fi maam bàyyi woon loo xamante ni am na ñu ko bàyyiwul ba léegi mais nag su fekkee da nga bëgg di changer lépp changer sa alimentation dootoo lekkatu lu produit industriel bëgg am la nit ñi amoon bu njëkk dafay jafe nit ñi il faut ñu xoolaat seen dund soppi seen dund xam nga keroog maa ngi koy wax benn nee naa ko mën la ma jaaxle parce que Sénégal bu ma toogee gis añ jot ñu teg bool ñëpp pour que nit ñi pare tiim macaat mi waxuma sax li ñuy jaxase mais perte de temps bi muy créé nit moo doon si pare def leen bu ñu paree njar soow boo demee dans les pays ataaya boo demee dans les pays développés nit ñi amul jot boobu on mange mal au Sénégal li ñuy lekkee moo baaxul li ñuy lekkee moo baaxul il faut que ñu même si c'est bon mais on mange très mal te pourtant même dans l'alimentation dinaa si ñëw am na si ay xeetu lekk yoo xamante mais daf lay joxaat vigueur sexuellement daf lay defaraat dafay defar sa yaram tey jii ñetti doomu laaj rek nga daggate ko laaj booy tëdd guddi nga jël benn kuddu huile d'olive boole leen di ko jël kooku dafay yeesalaat si cër même wax nañu reesu doomu aadama muy foie daf koy beesalaat te day aar si yu bëri parce que laaj benn dana wàcc suukar si yaram doomu aadama laaj dana dindi cholestérol te ñaar yooyu mooy di gën a bon muy suukar ak cholestérol muy parce que suukar dafay transformé dem nekk graisse bien sûr te graisse dafay fatt si doomu aadama graisse dafay jur cancer la plupart des cancers aujourd'hui sont causés par la graisse la plupart des cas de stérilité sont causés par la graisse la plupart des cas d'éjaculation précoce sont causés par la graisse te nit ñi yàpp bu duuf lañ nangoo lekk bu ñu defee mburu dañ koy beurre ba mu tooy léeg-léeg jaxase beurre chocolat nen am na ñaata du ñu xëy te dekk nen te nit warul la jël lu ñetti nen par semaine la juróom-ñaari fan yi ne ñetti nen waru ko séparer mais kon nga xam ne nit ñi les gens sont en danger doy na waa te xamuñu ko donc jar na leen yëgal jar na leen xamal boo gisee émission yu baax yu mel ni baax dafa war di am te fii may toog maa ngi ñaan njiitu télé bi créé fi émission dañ ko tuddee la médecine par les plantes man pare naa pour def ko gratuitement ñuy mën bu doon benn yoon par semaine la wala ñaari ñuy ñëw di xamal nit ñi ni ñu war a lekke ni ñu war a dunde ni ñuy def ba wér lu am solo la Mara bu ñu ñëwee ci facteurs yi
bu ñëwee si. bu ñëwee ci maanaam ci facteurs yi nga xamante ne nii mi ngi jëm ci wàllu problème bi nga xam ne mooy bu élection léegi loolu noo koy expliquer. voilà. diabète expliqué naa donc nee naa la diabète sooy dem sa diabète bi gën a yàgg da ngay am rétrécissement des artères c'est-à-dire dañuy commencé fas. deret ji dootul ñëwati si sàkkara bi ni mu war a ñëwee. dafay indi jafe-jafe. su dee jàngoro ko jox expliqué naa ko léegi. su fekkee wàllu lekk yi la expliqué naa ko bu dee wàllu cigarette expliqué naa ko bu dee wàllu sàngara expliqué naa ko. mais masturbation bi am nañu bañ. masturbation bien que scientifiquement. waxuñu ne mën na causer. ok. jafe-jafe pour wàllu sëy mais li ñu constaté si terrain bi mooy téeméeri jeunes yow consulté téeméer. yi jeunes xale yu góor waxambaane yow consulté. boo nee ne lu leen indil néew doole ndax da ngeen daan masturbé ñun la waaw. kon nag aussi war nañu yokkaat gëstu yi ñu seet ndax amul un lien. ok parce que 80% si jeune boo jël ni ko lan moo leen di néew doole si wàllu kàttan sëy ndax da nga daan masturbé mun la waaw. est-ce que. te it nag am na loo xam ne neexul écarté puisque aussi wax naa la léegi ne la sàkkara. suux la rek ak sidit. bien sûr amul yàq. déedéet. soo ko dee jël di ko wañaar bu yàggee mu lâché. oui muscle dafay bàyyi. doy na waar. dafay bàyyi. doy na waar. donc logiquement mënuñu ko comparer ak ànd ak jigéen. nit ki jëfandikoo boppam mënuñu ko comparer maanaam. parce que da ngay forcer sa organisme. da ngay forcer bëgg ko forcer mu def loo xamante ni. stimulant bi ko war a créer doyul. ok. parce que kii fooyee boppam ak ku ñuy fooyee bokkul. du benn. du benn soxna nga. du benn. maanaam bu ñu ñëwee ci anxiété nervosité stress. bari na trop léegi. koo gis daanaka moom lay wéyaale. est-ce que loolu mën na nekk ay cause. effectivement parce que dañ ni. da nga ma fàtte sax cause bu am solo d'ailleurs c'est parmi les premières causes même. da nga ma fàtte lu am solo mooy stress parce que dañ ni su fekkee da nga anxieux da nga mer da nga tàng. li ñuy wax le système maanaam le système sympathique. moom ngay réveillé dafay entrer en action. te su entrer en action. deret bi dafay jugee ci estomac bi ci biir bi. ak ci sàkkara bi jëm ci muscle yi donc retrait sanguin lay indi. donc day lâché day maanaam sàkkara dafay bàyyi. ok donc li nga soxla. mooy bëgg kontaan pour mën a am doole. parce que boo bëggee le système parasympathique mooy réveillé wu. c'est le phénomène contraire qui se produit. maanaam deret ji léegi dafay jugee ci muscle yi. jëm ci sàkkara bi. d'accord. donc nga daal dugal ci processus de l'érection. parce que pour nit ki mën a jugal. lu mën a am kàttan pour wala sëy pour sàkkara mën a taxaw. il faut excitation. d'accord il faut se préparer quoi en fait. waaw mais même si islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan digle préliminaire yi. maanaam waajtaay bi waaj dafa am solo. teg bool ñu lekk neex na waaye nañ koy taaja nañuy taaja ba dafa am solo. nañu koy taaje la présentation. solu ba jekk defaru ba jekk. lal lu set. teg bool bi. teg raxasu bi. nit ñi dañu sawar. dëgg la présentation bi dina tax même su neexulee day neex ci nit ñi. benn mag mu baax dafa naa wax ne ma. góor mu ne ko mun ma góor fourne la jigéen a koy boyal. ndeysaan dégg naa wax bi. kon nga xam ne soxna Gañ. da nga laaj lu am solo donc nit ñi. aussi nañuy te stress nañ ci ñëw léegi am na lu koy wàññi ci nit. nan moo koy wàññi pour ñu avancer. soxna Gañ. stress. nee nañ yow boo toogee am ay problème mais da nga fexe lu la génne ci problème yooyu xam nga toog sax fixé à l'horizon fële fu sori da xool fu sori. da lay génne ci problème yi nga nekk nii. nga toog concentré du xool fu sori baax na. nga jël sa menton bi sa tuñ kii mâchoire inférieure bi di ko tourner de gauche à droite. dafay dindi stress. nga jël sa tànk xooj ko ci ndox mu nugg. dafay dindi stress. nga jël un bain chaud sa ngoo ndox mu xaw a nugg wala mu sa tàng dafay dindi stress parce que dafay détendre les muscles. ok. nga jël li ñuy wax persil. barki dem benn soxna dafa ma woo ne ma daal sëñ bi daal man daal
dama jaaxle puisque sama borom kër daal ñetti fan a ngi nii saa yu ma jigéen rek du ma dara. ñu lañ ko takk xala man ko xala man ma am na ko ah te du ma ne xala am na de waaye nag mu ne ma am na ko bàyyil ma am lu wala digal ngay fay fa bu ngoonee ba la muy tëdd mu ne ma ko jëlal benn kaas nga jël nga bu persi dakkate ba mu sew def si kaas bi def ndox bu tàng ba mu sedd nga bàyyi bu ngeen di waaj a tëdd 30 minutes avant ngeen tëdd mu naan ko xent ko mu naan waaye nee na ma ba ma ko defee ah alhamdulilah xala ga dañ na kon xala am na non xala am na soxna bi xala est-ce que yomb na faj xala non lu yomb sax dinaa si may ñaar tegtal muy ban ak ban benn bi mooy da ngay jël kaasu ndox nga teg nga wut juróom-ñaari xobu si dem kooku moom sunna jàngale na ko boo xam xob yi dugal ko si biir ndox mi jàng benn faatixatu kitaab juróom-ñaari kursi yu juróom-ñaari fàllaxi juróom-ñaari naas daf ko si ndox mi si kàttanu yàlla boo ko joxee mu naan si sangu si xale gi dañ beneen bi may maye mooy isa jaa nasrullaahi wal fath da ngay teg da ngay di woo ñoom ñaar ñu taxaw ku góor ki tàllal loxoom nga bind si isa jaa nasrullaahi wal fath fa ngay yem ku jigéen ki maar ko nga ne ku góor ki ku jigéen tàllal sa loxo war a ayta naasa yadxuluuna fi diinillaahi afwaajaa ku góor ki maar ko ku ne ubbi tànkam xarante tànkam keneen ki jaar fa la xale bi yem donc loolu ñaar la ñu ma doon maye rek donc lu yàlla wàcce am na saafara c'est que nit ñi aussi dañu bëgg a bàyyi cosaan te mënta ne doy na waar mënta nekk doy na waar mënta nekk baax nañu armé wu scientifiquement baax na man je suis d'accord mais nag cosaan bi fañ koy fekk dañ koy bàyyi il faut que nit ñi dem sëñ Samba di ko bégee bu baax a baax suñ koy présenté waat muy sëñ professeur sëñ Samba Ndiaye di tradipraticien moom tamit di professeur nag ci benn école boo xamante ne mi ngi fay jàngale yi tamit ci wàllu nasaraan di yëngu tamit ci wàllu lu jëm ci plante maanaam agronomie ak yu demee ni ki noonu di ko jaajëfal ci teew bi nga xam ne teew na fi li mu nekk premier pàcc bi nga xam ne laaj nañ ko muy premier pàcc bi nga xam ne laaj nañ ko ci impuissance ak sëñ Samba ñoom yaakaar ne mbokk yi am na loo xam ne jëlee ngeen ko ci ñoom yaakaar ni laaj nañu seen i laaj yi nga xam ne yépp daf nañu suñu téléphone portable lu ñu mënul laaj nañu ko ñoom yaakaar ne aussi neen sëñ Samba tonton nax na leen sëñ Samba ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy frigidité frigidité buñ ci ñëwee ak yow maanaam ñàkk yëg bànneex ñun su fekkente ne noonu lañ ko mën a tuddee est-ce que mën nañ ko tuddee noonu ak est-ce que ñëpp ñoo ko yemle xam nga frigidité sax daanaka terme boobu nit ñi bàyyi nañ ko léegi lu ñuy wax inappétence sexuelle la ñuy wax wala perte la libido parce que terme bële dafa xaw a dafa diis sax dafa diis moo tax ñu naan perte la libido parce que lépp rek mooy li ma wax ne la rek kenn waxatul stérilité léegi infécondité wala hypofertilité la ñuy wax parce que dañuy gis ne rek lu si bëri dafay am saafara te boo nee frigide dafay bëgg nekk un terme rigide boo xam ne dafay mel amul solution donc moo tax ñuy wax perte de la libido wala inappétence sexuelle maanaam inappétence appétit mi si biir léeg-léeg dina lekk ba si yàgg mu taxamti ko nga ne ko ah doyaloo mu libéré donc su fekkee jël nga frigidité mooy maanaam dafa am ñaar dafa am une frigidité primaire ak une frigidité secondaire bu dee frigidité primaire mooy ki nga xam ne mosul la yëg bànneex sa àddina am na moom man gis naa ko genre une copine gis naa ko du si fomm elle a tout mel na nu ne mais tax na ko sax mooy yàlla pour essayer ak keneen mais ça n'a pas marché non mooy li ma dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen mooñal kooku nag boo ko bëggee faj ah dafay te duñu xarab duñ def dara am si ñoo xamante ne dañuy am une frigidité secondaire ça daana yëg bànneex nga def leen dab waaye loolu cause yi bari na nga mooy cause yi benn dañuy wax jébbale mais su sëy bu njëkk muy jébbale su fekkee metti na yenn metti yi indi yenn blessure yi mën na di frigidité mu nga sëy jógee doo yëg bànneex souvenir bi non gaañ ba nga siy jëlee góom ba mën nga si jógee dootoo am bànneex donc nit ñi di ko def ndànk baax na mais bëgg kut ko rek ne il faut ma gis deret tax nga bëgg a forcer du noonu nit dinay ñàkk bañ a am ndaw sax te fekk musta sëy scientifiquement ça a été démontré gis nañ kon loolu moom def nañ ci ay cami mais
tout le temps nit interpellé. non am dañ musuma def amoo musuma def lii musuma def. waaye bu njëkk la nit ñi doon réer yooyu mais léegi xam-xam wane na ko. kon léegi nit ñi nangu nañ ko loolu amatul werante léegi. beneen bi mooy wax naa léegi maanaam gaañu bu njëkk. beneen bi mooy sëy bu ñu la maye te bëggoo ñu forcé la. ok souvenir yam lay bàyyi moom la doon wax léegi rek. consentement boobu voilà dafay indi jafe-jafe. beneen bi muy wax li ñuy wax soccet. mooy le riche papillement humain. HPV. soccet yooyu boo ko amee ñu dagg ko dafay indi frigidité. mais c'est dangereux nag est-ce que mën nañu traiter soccet sans dagg ko. soccet dañ koy wax xam nga man waxoon naa fi nii. ni ma waxoon ni kyste de l'ovaire bëggatuma gis ku ko opéré Sénégal wala dystrophie ovarienne noonu lay waxee ni soccetit jarul a dagg. dañ koy faj ba mu wér. ba mu dañ et puis soccet. li nit ñi réere mooy dañuy wax soccet cancer mais soccet yi joxe cancer lu raar la si soccet yi il faut que ñu dalal xelu jigéen ñi aussi soccet du dara la plupart des soccet sax soccet yi dañuy dañ te kenn du leen faj. dañuy dañ sa butéel la d'accord. bien que contrôle am na si ay quelques cas yu mën a évoluer vers le cancer mais bariwul te lu mu mën a faj la ba mu wér. donc jarul dagg. beneen bi mooy xarafal bi ñu daan def. excision dafay wàññi bànneexu jigéen. ok da koy wàññi. d'ailleurs la si mag ñu jubloon bu njëkk sax mooy wàññi tuuti bànneexu jigéen ba xëy na du soxla góor trop. bay mën a jaade wala muy wàññi. loolu si mag ñu jubloon bu njëkk la def. donc dafay wàññi bànneexu ku jigéen. bien que am nañu xaraf nag te teewu leen di yëg bànneex. parce que façon xaraf yi yemul lañ ciy dindi yemul. jigéen ñi seen sensibilité yemul voilà mi ngo yemul donc yooyu yëpp dafay tax ko ni lu ñu mën a généraliser mais am na si cas am na ci donc une infection sexuellement transmise mu feebaru sëy boo am mu yàgg si yow te traité loo ko bu yàggee dina mën a jafe-jafe infection utérus bi ñuy wax endométriose boo ko fajul bu demee na dem ba yëgee dootu faam ak yeneen donc jafe-jafe yi soxna gañ dafa bari lii téye jigéen yëg bànneex même jàngoro Kajoor bii muy hémorroïde am na jigéen bu ñu ko amee bu yàggee si ñoom dana leen ba téye parce que métti ngay gën a yëg léeg-léeg sëy parce que booy sëy day aw sa gannaaw parce que waxoon naa leen ni rectum bi dafa jiyante ak utérus am na jigéen dañu xataay boobu dina tax man dañuy perdre seen bànneex am na ñoo xam ne aussi ñàkk am satisfaction maanaam ñàkk yëg bànneexu sëy bu yàgg ndax seen néew doole bu seen jëkkër néew doole yàggaay ga mu yàgg dina dem ba ñu frigide nit dina tukki bàyyi jabaram aussi mu toog toogaay bu yàgg boobu dana dem ba mu frigide dootu yëg bànneex donc li koy def dafa bari moo tax ñuy ñaan aussi ñuy tukki bu ñu mën a yóbbaale saison wala bu ñu demee ab diir daw ñëw wala ñu fexe ñu dem dana si baax wala dem ba ñëw soo ko takk du ma liggéeyee ba toog te neexul ba neex est-ce que su boobaa ñoom tam daañu mën a mandu tey seen bopp waaw loolu ngi si mais nag aussi lépp éducation la c'est que nit ñi il faut ñu yaraat leen nit wét du la tee gore wét du la tee gore donc loolu il faut que nit ñi di si bàyyi xel mais sëñ Samba est-ce que infection nit mën na si jóge frigide waaw par exemple infection nit mën na si jóge infection dafay dem dafay dafay détruire même les nerfs les vers moom infection ci boppam. oui baaxul. am na ci am danger. ni muy indee stérilité maanaam wàllu taxawaay noonu lay indee jafe-jafe. noonu lay indee jafe-jafe. donc loolu moom li gën a gaaw sax si gën a gaaw si la bokk. ci la bokk donc loolu da nga ko war a faj. da nga ko war a faj. Mara dañuy wax des fois bu ñu ñëwaatee ci impuissance léeg-léeg ñu ne impuissance boo xamante ne nii c'est psychologique. am boo xam ni c'est physique. est-ce que mën nañ ko taxaat la ñaar yooyu. voilà effectivement parce que xam nga bu njëkk. ndax li docteur yi yaakaaroon bu njëkk. mooy que ni jafe-jafe boo am si wàllu sëy maanaam néew doole boo am c'est d'ordre psychologique loolu lañu yaakaaroon mais après la ñu xam que ni y a les facteurs physiques qui entrent en jeu parce que benn artère bu obstrué bu fatt te du dem daf koy indi une lésion boo am muy choc boo am au niveau de l'aine si naq bi mën na ko indi ak yeneen donc si la ñu xam ni c'est physique mais nag pour def distinction bi yomb na damay propose li ñu le système des timbres poste maanaam booy tëdd guddi boo bëggee xam ndax yow jafe-jafe bi cause physique la wala cause psychologique maanaam si ay stress la jógee ak yooyu wala ay xalaat wala ay problème àddina wala ndax si feebar la jógee yomb na da ngay booy tëdd da ngay jur ay timbre poste nga jënd ko tax ko sàkkal mu wër nit ki normalement buy nelaw dafa am ni ñuy wax ay érection nocturne guddi gi dafa léegi nga jugal si guddi gi
su fekkee tëdd nga bët set timbre yi rek c'est intact benn xotti ko si benn dagul nga xam ne yow li la causé kii bi c'est d'ordre physique soo xëyee gis ne am na timbre yu dagg nga xam ne amoon nga érection si guddi nga xam ne donc c'est d'ordre psychologique maanaam ay jafe-jafe yoo xam c'est passager loolu boo xel mi dalaatee rek wala ñu waxtaan ak yow loolu dañ parce que am na si ñoo xam ne da nga leen di conseiller rek waxtaan ak ñoom ñu seen jafe-jafe disparaître ñu nga leen di jox garab ñii foog nga faj leen ñii ay tegtal nga leen di jox ay conseil donc loo gis liggéey la loo gis pratique liggéey la bu ñëwee ci wàllu lekk ji lekk ci effectivement est-ce que am na loo xam ne mën nañu ko dimbalee nit ñi góor di jigéen wàllu lekk loo xam ne lu muy alimenté ci doomu aadama bari na ak lu mu war a bàyyi boo demee en Jamaïque góor ñi góoroo lañu leen di digal góor gi ngay gis stimulant am na nga xam ne lekk scolar la ñuy utiliser c'est stimulant persil wax naa ko léegi dafa baax damay gis des fois ñuy wax jinjeer jinjeer est-ce que effectivement jinjeer am nay qualité jinjeer effectivement jinjeer lu baax jinjeer non seulement dafay réchauffer dafay tàngal mais dafay liggéeyaat sa ndox dafay defar sa wàllu dana tax mobilité wala njaan même mobilité bi ñu amoon dafay yokk ñuy taw boo gisee koo xamante ne nécrospermie la amoon seen wax njaan di gaaw a dee wala moo asténospermie ñu xaw a faible boo ko dee digal jinjeer mu koy bari leen di ko jël fekkee dafay taxaat ma ne moom baax si wàllu kàttan nit dafay tax deret ji gën a circuler xanaa xamoon ni boo gisee maa ngi ko doon bëgg a fàtte même si cause yi cause liy waral liy sabab néew doole si wàllu sëy maa ngi doon bëgg a fàtte médicament muy garabu tubaab muy vente libre muy vente sur ordonnance bari na si bu dee frigidité les antidépresseurs là ñiy faje dépression yooyu dafay indi frigidité su dee si wàllu kàttan sëy yi ñuy faje hypertension daf koy indi parce que c'est des bêta bloquants dañuy ralentir le rythme sanguin dañuy indi frigidité su ko defee mën nga dem gis les diurétiques non donc dafa baax boo amee jafe-jafe nga dajale garab yi nga doon jël yépp dem si pharmacien bi ne ko daal man dama doon faju ba néew doole dam ma médecin sax ba la ko bindal voilà ni ko non pharmacien jàng nañ ko aussi pharmacien dëgg laa wax ma nag pharmacien bu ñu formé rek mais pharmacien bu def université formation ba génn boo ko médicament boo ko yëg dana leen lii ndax mën na causer parce que xam na lu sa nekk comme effet indésirable donc boo ko laajee mun la bii moo ko waral wala bii soo jëtul si docteur parce que docteur neexu ñoo gis aussi léeg-léeg nga soxla médecin doo ko gis donc soo mënul àgg si médecin bi demal si pharmacien bi bu ko xoolee dina ne tel garab bu tel bu la ko waxee ba noppi nag nga delluwaat si médecin bi comme moo la ko bindaloon bu ko mënee changé mu changé donc c'est ça donc nga xam ni cause yi bari na soxla cause yi bari na mu mel ne ñàkkul mbokk yi am na loo xamante ne ni bëgg nañ ko laaj bu fekkente ne ni temps may nañu ko parce que nag li ñu dese ci temps barewul lool sëñ Samba bu ñu ñëwee ci côté résultat ñun dañu gis na léegi ndaw ñi maanaam 22 ans presque sax mën nañu may tuuti 23 ans moins de 30 ans léegi dañuy faral di télé am problème bi maanaam yeewu sacre jógatul wala toog naa ay temps sama sacre jógatul ci mag yi noonu est-ce que ñi ngeen di recevoir ndaw ñi ñoo ci ëpp wala mag ñi ak côté résultat ndax yéen nga may résultat mën naa ni bu dee si côté pourcentage moom ñëppay ñëw mais ndaw ñi ñoo ëpp ci wàllu télé mais voilà waaw loolu lan la bari na nee naa la première cible mooy alimentation mooy lekk gi. cigarette bi war nga ko fas. alcool cigarette bi wax naa ko ndax lay jënd dañ koy jënd. attaaya parce que des fois ñu ne mun na faj des fois ñu ne mun na yàq. attaaya amul problème wax naa fii même dem naa. mais naka lañ koy toggee boobu du am problème aussi. voilà dem naa bis dans la presse que ni mooy temps yi fi coow li jógee rek ñu naan attaaya nangam mais attaaya day faj attaaya du lor mais day faj. mais na nga koy defaree d'abord ni ñu koy toggee baaxul. xanaa xam ne kenkiliba bi sax ngay ndékkee nee nañ la bu baaxee lu ëpp 30 minutes parce que lay nekk si yow. bu baaxee lu ëpp 30 boo ko defee gaz mu baax lu ëpp 30 minutes dalay lor day yàq sa foie bu yàggee baaxul. mais bu fekkee ne da ngay tàngal chaque jour nag booy naan. non kenkiliba su fekkee da nga ko baaxal. ba noppi. yaa ngi dégg bu baax. soo koy tàngal pour ndékki. d'ailleurs boo koy conservé sax li ñu la di conseillé mooy nga dindi xob bi wala su bàyyi xob bi su fekkee da koy conservé pour benn 2 ou 3 jours nga dindi xob bi te bañ ko si def si ndabu weñ wala ndabu aluminium
mais def ko si dabal la man kon ndaw weñ laa ko doon def aluminium teg sax laa ko doon def nag parce que man ci kénkeli ba rek laay naan même li gën a recommandé dama ko bëgg lool voilà donc loolu baaxul day di jafe-jafe te soo koy naan mën nga ko tàngal mais tàngal bu du am solo da nga koy nugal ba mu nugal rek ba mu tàng nga naan donc waratul baxaat yi man dama naan tàngal moom bax laa daan def xanaa xam su ma koy tàngal ci ma xel li ma soxla ci baraada bañ ci bàyyi xob yi mu baxaat nit ñi li leen di gaañ toujours mooy dañuy préparer la préparation lan moo ci nekk ba soo ko bàyyee mu indi effet boobu non déggal ma la xam nga produit boo denc mu yàgg dafay am li ñuy wax yeneen réaction yu judduwaat la fermentation am leneen ak leneen soo baxalee aussi mu ëpp benn durée bi la waroon a nekk njëriñ day nekk poison après date poison lay doon lu jëriñ dara donc Samba war nga ci ñëw doy na waar non c'est le problème ponctuel mais li si ëpp mooy la ñuy def di ko nëbb ñu ngi masturbé wu di ko nëbb ñu ngi tux cigarette di ko nëbb ñu ngi drogué wu di ko nëbb loolu rek la loolu rek la est-ce que sëñ Samba stérilité si jigéen jote na dara ak ba ñaan doomam stérilité yi maanaam jigéen bi boo xamante ne nii dama juum dafa frigide est-ce que jote na dara non ak am doomam jotewuñu dara jigéen ñi dañuy frigide dégg ñu ne la am na ñoo xam ne lañ manque de jouissance boobu ça n'a rien à voir ak concevoir bu muy concevoir non jotewuñu dara am na ñoo xam ne sax léeg-léeg ñu am doom mu dab leen sa am doom parce que accouchement bu metti day indi frigidité day tax dootu yu bànneex boo si gaañoo daf koy indi soxla d'accord mu mel ne daanaka li ñu dese bariwul bu fekkente ne ay mbokk ngi ci ligne bi ñu bëgg a dugg am lu ñu laaj mën nañu ñëw ci 88 628 28 28 88 628 28 28 wala 33 841 07 07 képp koo xam ni am nga loo bëgg a laaj mën nga ñëw laaj ko bu fekkente ne am na loo bëgg a laaj te ñun laajuñu ko mën nga ñëw mbokk nga ci ligne bi su ñëwee ñu jël ko bu ñu paree nag sëñ Samba dinañ wax lan moo nekk ci petit cola ba gars yi bëgg ko parce que koo gis nag bu yàgg petit cola Mara xam naa ni petit cola moom jar na temps yi moom li ñu mën a jëfandikoo dafa bari léeg-léeg tamit nga gis koo xam ne dañu tëleem diabète moo ko causé ñu lay faj tanaan lu la neex lekkal boobu war nga ci wax maa lay faj lu la neex lekkal xam nga diabète moom wax boobu ñu jël ko non demal exteegul waaw donc diabète moom soxna Gaye lu la neex lekkal moom ëpp naa xalaat ki la gën ëpp chance pour dund ak diabète am du yàgg mooy ki nga xam dafay farlu si lekkam xam li ma leen suivre régime lan la war a lekk ak lan la war a moytu xam nga diabète d'abord dañ ne da ngay bàyyi suukar bi complètement ceeb boo koy añee dañ la doo si weesu juróom-benn wala juróom-ñaari kudd. am na ku ñëw sax ñu jël ko allo. oui. allo bismillah. allo. allo mbokk mi da ngay wàññi télé ba mu sës ñu ngi lay déglu. waaw wàññi naa ko. waaw bismillah. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. na ngeen def. sant yàlla. man dama amoon benn problème boo xam ne moom laa bëggoon soumettre docteur bu toog foofu. c'est que man dama am problème mu impuissance. c'est-à-dire que bon damay am problème pour am rapport ñaari jabar la am mais bi ma xoolee bi ma déggee émission dama déggoon ngeen ne ku yàgg masturbé wu loolu da lay dal donc man sama cas loolu la ma nekkee xale bon j'avais une vie sexuelle très très mouvementée donc mën naa wax presque chaque jour je me masturbé. télé bi su wàññee télé bu baax am soxna amee doom mais daal problème bu ma doon laajte na est-ce que loolu am na lu koy mën a saafara. maanaam moom wàllu insuffisance la am nee na. insuffisance lan nga am. impuissance c'est-à-dire que dama am problème pour sama awra bi jóg normalement dina am impuissance mais dina am puissance mais daal waaw. maanaam ci wàllu érection nga am insuffisance. waaw ci côté érection. waaw côté érection la wax ne ci la am insuffisance te ñaari soxna la yore du loolu nga wax. waaw Mara loo koy baaxee. voilà donc dama koy digal lu gàtt te gaaw gis nga am na lu mag ñi daan def. mooy da ngay jël. da ngay jël fukki nen. yaa ngi dégg.
da ngay jël fukki nen nga jël juróom fukki doomu limon d'ailleurs information ma koy jox sax même bu leerul dama noppal nit ñi dama ubbi benn site internet wax dama noppal nit ñi fi mu ne lu ma fi wax te jëboo ne site bi fekk ko fa muy sambamara.com donc pour am temps na nga si dugg www.sambamara.com soo si duggee waxuma la sax li ñuy waxtaan nii mais bépp jafe-jafe si li ëpp si li sonal nit ñi boo fa duggee danañ la ko expliquer jox la si tegtal donc bu jëlee fukki doomi limon fukki nen ak juróom fukki doomi limon dafay jël na ni mu toj ko mu dindi jaune d'œuf bi waaw jël blanc d'œuf bi jaxase kook nu mu tudd ci limon bi daf koy nal ba juróom fukki doom yi jeex mu jël fukki nen yi jël blanc bi dindi ko dindi jaune bi jël blanc bi voilà jaxase lépp denc au frigo ou bien waaw mën na conserver au frais saa yu xëyee mu naan si kudd bu mag kudd bi ñuy lekkee ceeb kooku wax nañ ne dafay joxaat fam ku ñëw dafay joxaat sàkkara kattanam bi koy delloo kattanam bari naay tegtal mel na jàppale si boobu la tax léegi kon mbokk mi ngi dégg ñu ne da ngay jël fukki nen nga jël blanc bi blanc œuf bi da ngay jël jaune bi da nga koy dindi nga jël blanc bi def ko ci assiette nga jël 50 citron yu yem xanaa lay doon waaye bu yem baax na citron ñu jël mbokk mi ba pare allo bismillah asalaamaaleykum waaleykum salaam Gaye Firi waaw dama bëggoon nga laajal ma Serigne Samba Ndiaye bakkan buy bouché lan moo koy faj jël naa goutte nasale bu façon bu ne dara mu ne man ne sama bakkan mooy faral di bouché day fat da ngay wàññi sa télé bu baax ma dégg la bakkan bi day fat waaw bakkan yi waaw suñu jot la am quoi waaw nañu dañu seet di leeral léegi ak mettitu ndigg waaw ma ni mbaa amuloo tension buy yéeg kay mais mooy fatt sa bakkan hypertendu day fatt bakkan du xam nga ñi ma sa suuf la loolu la mais allo wuyul digg liy metti doy seere da ngay seere wala doy seere damay seere donc du may faral na di seere doy faral di seere déedéet d'accord mais xam nga digg moom waaw toujours li indi cause dafa bari mais boo mënoon def rajo bi wax rachis lombaire waaw da nga koy def moom dafay décrire colonne bi yëpp léegi jafe-jafe damay bi daf koy raccroché ma déglu la ah maa ngi raccroché ma déglu la waaw d'accord bakkan buy bouché bi sonal na ma lool incha allah rabbi goutte nasale façon bu dee def naa incha allah donc bu dee bakkan yi bouché na wut xobu ngi gis ak xobu njàndam su ko defee daf koy baxal ba mu bax mu sëgg si di ko suur ba pare di ko dugg kooku moom si kàttanu yàlla bu ko dee saa yu xëyee ngoon nga mu toll di ko leen mu tàggu moom bu fekkee ndigili nag xam nga ndigili koy sabab dafa bari il faut que mu def au moins rachis lombaire ñu xool ndax dafa am hernie discale wala arthrose la wala nerf sciatique la wala leneen suñ ko xamee laa tegtal bi na gaaw mais digg day métti rek mooy sa biir ay métti ñooyam mënoo see jox tegtal bi dara kon mbokk moom ñu ngi koy wax ne kon téléphone arrêté nañu s'il vous plaît régi rek ñuy ñaan parce que temps bi daanaka li des bariwul mbokk moom day wut fukki limon lay wut mu jël blanc bi lay jël def ko ci assiette jël 50 doomu citron nal ko yépp bu ko nalee yépp segg ko ba mu set mu boole ko jaune d'œuf bi jaxase ko ba mu jaxasoo mën na ko denc au frais chaque jour mu jël ci benn kudd bi ngay lekkee ceeb nga naan ko ci yaakaar naa ne mi ngi noonu. voilà leneen li may joxaat waa ji waaw mën nga ko joxe ñu tëjaale ko. mooy reenu Dakar. maanaam mën nga dem. voilà reenu Dakar ak reenu keng. reenu Dakar ak reenu keng lay boole mais dafay bind baat bi ñuy wax taw zuuxum ma nga sóoratul Mariam taw zuuxum lay bind juróom fukki yoon su ko bindee mu jël reenu Dakar bi reenu keng bi togg ko ba mu ñor jël aaya bi def ko saafara boo leen di ko naan si kàttanu yàlla dafay indi kàttan taw zuuxum lay jël ma nga sóoratul Mariam su ko jëlee bind baat boobu juróom fukki yoon jël reenu keng ak reenu Dakar togg ko ba mu ñor segg ko jël saafara si ak ndoxum reen bi jaxase ko di ko jël kaas genn wàll kaas bu ndekkee boo ñëw reere si kàttanu yàlla su ko defee yàlla ko dellu si kàttanam yàlla dina ko delloo si kàttanam alhamdulilah rabbil alamin kon mbokk yi li moo nekkoon seen thème ci impuissance moo nekkoon seen thème ci frigidité dañ koy tere waaye nag xam nga beneen bi duñ ko jàpp c'est toute une phrase te bii benn mot rek la ñu jégg ñu ni ñu koy waxee jaajëfal docteur Jeanne Diaw moo fi daloon dem tey ji ñu jaajëfal sëñ Samba Ndiaye tradipraticien di professeur sëñ Samba dañ lay bàyyi nga tàggoo di la bëggee di la wax nga yemul ci benn doyaluñu kenn doyalul temps bi waaye incha allah dañ amaat yeneen di leen gërëm rek di gërëm aussi canal yëpp di gërëm seen jiitit di wax ne daal
appel bi laa koy lancé waat ni ko na ubbi benn rubrique la médecine par les plantes nit ñi dañu bëgg delluwaat cosaan fi nekk soxna Gaye jërëjëf rafet na kon mbokk yaa ko dégg kon patron yaa ko dégg mi ngi noonu kon mel ni di jaajëfal ñëpp macha allah fa tabarakallah mbokk yi bàyyiwuñu kenn kon di leen jox rendez-vous ëllëg ku ci feebar na nga faju feebar kenn du ko nëbb day yàq diggante day indi dikkale timis rawatina waxi xaaju guddi stress yi ñu wàññi ko bu ngeen stressé sëñ Samba wax na leen man xam naa ni sama stress moom dañ ne ndax tuñ ñi laay matt rek moo tax tuñ ñi jeex na tàkk desatul dara voilà mi ngi noonu mbokk yi waxuma ngeen koy matt nag ndax maa ngi nii bëgg ko bàyyi mënuma ko bàyyi kon demee incha allah ci kattanu yàlla à ne pas rater wi nee nañ même nga jooy wala nga yuuxu day dëgg boobu tam gaaw naa ci jooy gaaw naa ci matt tuñ bi kon léeg-léeg yuuxu moom am na ko doon bëgg a yuuxu sànq ne la moo tudd turam ci antenne bi man moom gaaw naa jooy te tuñ moom dinaa ko jeexal tàkk kon mbokk yi jàmm ak jàmm ba ëllëg incha allah ci kattanu yàlla seen bataaxalu bés bi di leen wax yéen a baax kenn gënu leen waxtaanu njaboot la woon jaa ngeen jëf alhamdulilah bye bye ciao